5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ndax léegi suñu réew mi ay mbaam ñoo fi nekk wala ay nit ñoo fi nekk loolee ab laaj bu samp la lu doy waar lool la ñu nemmeeku mu di policier boo xam ne ma ngay toroxal benn xale bu jigéen di ko dóor tax rek soxna su jigéen si rek daal di mer daal di fayu ñi nga xam ne rek ñoo fa nekkoon nekk di ko wax ne yow góor jigéen nga yow mi nga xam ne yaa ngi toroxal jigéen ñi nga xam ne rek ñoo fa nekkoon doon film daal ñoo fa nekkoon daal di ko wax kàddu yooyee police ba nag daal di mer jël xale bu jigéen ba nag dugal ko ci ab oto mu nekk loo xam ne nag kenn xamul lan moo waral lu ni mel ba tax xale bu jigéen ba daal ki nga xam ne moo di police ba di ko dóor maanaam nag dem sax ba koy dugal ci oto ba di yóbbu mu nekk loo xam ne nag actuellement jamono ji Sénégal yi bëri ñu ngi koy partagé fu nekk moo di xale bu jigéen boo xam ne rek ñu ngay nemmee ko ab policier mu koy dóor mu fayu nag tax rek police ba daal koy jàpp daal koy dugal ci oto ba nag loole nag kenn xamagul lan moo waral lu ni mel ba tax police ba di jàpp jigéen nga di ko dóor loolu nekk loo xam ne daal information boo xam ne buñ jot la boo xam ne daal amagul luñ ci leer daal ba tax mënuñoo xuus ca biir jàll ña nga xam ne rek ñoo fa nekkoon daal doon film ñi ngay wax ne yow da ngay toroxal jigéen yow góor jigéen nga ñu ngi koy dégg ci kàddu yi ñi nga xam ñoo fa nekkoon doon film lépp lu ci information daal dina leen ko dégtal fii ci 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.